dund ay épreuve yoo xam ni xëy na bu doon keneen la heure bi dof la qui a été brave yàlla dimbali la moom ba tey di subir épreuve bi di dund di ko gérer di ñafe ak moom parce que c'est pas évident nga dund ko nekk ak moom ba heure bi tey je ne reviendrai pas sur ce qui s'est passé tout ce qui s'est passé je te comprendre naa la parce que man mag laa am naa ay doom jéegi la mag donc man comprendre naa yu bëree bëri et je ne reviendrai pas là-dessus nerewuma la ci aussi tam nerewuma la ci au contraire dama jàpp ni tu es même brave tu es très brave parce que une autre fille de ton âge bu nekkoon situation bi dana demee léegi tu es brave tu es courageux tu es bien battu ba heure bi yaa ngi toog jàpp sa jàpp léegi nag li ci nekk mooy yow lu toll mun lu toll comme ni mu mënatul nekk li nga mun bëri na yàgg na buntu bi lu toll mun lu toll noonu tu as souffert aussi et ça on le reconnaît et on l'admet mais ñun aussi on a souffert ñun ñëpp dañoo souffrir parce que on a voulu te gérer du wàllu lu ci li ñu nekk ci li ñu waxante woon amul dara loo xam ne nii ñuy defal pour seen intérêt personnel aji fii lépp lu fi ñu def rek pour dimbali la pour jàppale la pour génn situation bi nga am une nouvelle vie parce que ki la doon ki la tooñ ba defal li mu la def ba mu indi yi lépp ana mu tey lu mu ngi fi dox ay soxlaam am déet aji mu ngi dox soxlaam bi di jënd ay millions di dem ay soxlaam yow nga toog dans un coin mënuloo génn ça c'est pas normal da nga war a souffrance man nag du ma la mës a bàyyi te musuma la bàyyi du ma la mës a abandonné loolu la nga xam ko ñoom ñuy toog dañuy mës a bàyyi dañuy mës a abandonné la preuve quand tu es parti ils ont tout fait pour te récupérer après ils ont compris ñu toog jàpp seen jàpp yow sa bopp yaa ñëwaat bi nga ñëwaatee mënuñ la rejeté mënuñ la sànni mais ils t'ont pas rejeté ils t'ont encore adopté comme seen doom donc on a bëgg nga xam ni yow dañ leen boole ci famille bi dañ leen boole ci tu es notre enfant tu es notre fille on ne veut que du bien man nag dama la promettre la lune wala mooy di lu ñu mënti def lii nga waxoon mooy bis bu procès bi jàllee dañ di wutal passeport te ñu ngi mën a tukki bis bu procès bi jàllee dañ di wutal passeport te ñu ngi mën a tukki c'est ça constitue bi loolu changé wu ma ci tey changé wu ma ci ëllëg parce que sama kàddu la mën naa ko diggoon ak yow te dañ koy def mais heure bi nii fi toll nii aji mënoo am passeport mënoo génn réew mi tant que procès amul ku la ko wax waxul dëgg ku la ko dig ñoom lu mënta def donc li fi des mooy nga xool ngay décider man kenn décider parce que tu es majeur te wax naa leen ko ñoom kenn du la forcer ci dara même boo la wootee bëggatuma nekk ak yéen nga nekk feneen man je fais considérer comme ma fille loo bëgg mu dimbali mën na la ko defal lu ma mën a jàppale mën na la ko defal parce que yaay décidé ci estimé bi bëggatoo nekk ak ñoom da ngay bàyyi nga dellu on garde le contact loo soxla ba ma ko ñaanee ma defal la ko boo ko ñaar vivant ma defal la ko te lu tey bis bu sa procès jeexee li ñu la waxaat li ñu la war a def ñu defal la ko tukki amoo ci problème maintenant si tu veux rester avec nous comme ñu resté ak nous aussi je suis d'accord loolu moi je suis prêt malgré tout ce qui s'est passé alors je suis prêt aji adopté waat la wutal la foo nekk ak ñi ak ñoom ngeen nekk comme ngeen ñi ngeen nekk woon 3 mois yàggatul mun ko mu jeex sa procès jot nga dem sa yoon nga def li nga war a def mais
ci ay conditions lay nekk condition yi ci jiitu mooy da ngay toog ci kër gi boobu ngay génn nga ànd ak ñoom nit nga tu n'es pas en prison nekkuloo kaso nekkuloo fenn si tu as envie de sortir ñu organiser la nga génn parce que c'est ça qui est normal une jeune fille doit sortir boo bëggee dem fi nga def ñu organiser la tam nga génn si tu vas au resto ñu organiser la nga génn si tu vas sortir ñu organiser ko nga génn mais xamal ni am nekkatoo yow une fille normale nekkatoo une fille comme les autres nga xam ne loolu neex nga def foo la neex nga dem à l'abri parce que c'est il y va de ta sécurité ñii ko seqal day bii nii ñoom bu ñu mënoon liquider dañuy liquider bu ñu mënee rek dañ lay rey man nag du ma la jël benn décision mais condition bi daal mooy loolu et puis ñu nekk ci jàmm ay nit ñëpp ñu ngi xuloo nga jàppante ne nekk problème wala amul problème waaye ñu teg ko ci yar ak teggin nekk ci jàmm nga xam ne ñoom sa ay yaay ak sa ay nijaay ñoom aussi ñu xam la sa doom seen doom la ñu dund une vie normale le temps que le procès arrive le procès bi arrive ñu ko jugé bu pare yow li ma waxante ak yow dafa man loolu laa ci xam li wax ji nag bari na man dégg naa lépp waaye baal naa la amul benn problème baal naa tamit ci des li nga mën a xam daal mooy Viviane nii ak Coly ak sa tonton man wóor na ma ne mënoo leen a fay parce que ils ont pris des risques ils ont donné le temps pour defal yow aussi ñoom aussi am na loolu defal parce que ñoom la confié ñoom en tant que leur fille donc loolu mooy dëgg ñun fi la nekkoon fan yii xaw ma leen ñu ngi leen di jugé xamuma leen dara donc loolu après si ñu ngi leen di jugé mosuma leen di gis wala kenn laa ci mos a gis une fois xaw ma leen dara waaye li nga mën di wax ci àddina te ni nii amul leneen li la li nga mën di wax pour jaxase la pour yàqal la pour indil la man amoo ci problème ñoom bu ñu la defee téye ñu defal la ñu la war defal mais l'essentiel mooy que tu sois heureuse que tu sois tranquille que tu ne sois pas dans une prison nga nekk si jàmm rek nga la bëgg donc amoo problème pour nekk ak ñoom amoo ci problème te boo nekkee ñoom aussi loo soxla wax nga ko dama koy réglé boo mu ne tonton dama bëgg lii ak lii ak lii nga jaaree ko si Viviane bu ma ko mën a defal la parce que tu es ma fille te dama am benn contrat ma ak yow et loolu mës a bàyyi jusqu'à la fin de mes jours aji loolu mës seetaan loolu mës a bàyyi te loo bëgg mën naa la ko defal mais dafa am temps tey état bi parewul pour defal la passeport parewul kenn mënu laa defal passeport ci Sénégal policier bi dafa njëkk a defal passeport dañ koy dàq du fa am bureau la preuve ay policiers ay agents yu leen surveiller donc comme passeport booy tukki donc mënta nekk donc c'est pas parce que dañ la bañ a jàppale wala dañ la bañ a dimbali du loolu mais mënta nekk dañ war a comprendre c'est pas possible comme c'est pas possible nag ñaari option rek moo fa nekk si tu veux rester avec nous ma gënal ay man li ma gënal mooy nga toog ak ñoom ñu seet yan condition nga mën a dundaate ak ñoom ci lii ma la wax nii vraiment loolu laa bëgg parce que kenn du am sa doom nekk moom pendant des années di ko sànni man bëgguma nga nekk ci ay loxo yu ma xamul parce que wóor na mën a am fu gën ñoom fi ñu nekk man loolu laa gis mën na am nag ay problème mën na am ay détails ay différents mën na am ay jafe-jafe loolu c'est normal fépp lay am mais ñu la gën a bëgg comme ñu la bëgg nii man gëw ma ko mais boo dee ba xam ne boo wóoree vraiment fii bu ma fay nekk ak ñoom bu ma nekk ak ñoom yow choisir aji fan la bëgg ak lan la bëgg ma defal la ko parce que j'ai déjà été en train de me bàyyi je veux que ça soit clair foo bëgg a